أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتنا وظفر وبعد وعمدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon waaw kon ñu ngi doon ci laxdar yu ba tey jeexaloon nañ buntu laab bi ba duggoon nañ sax ci julli ndaxte buntu waxtu yi dañ ko jiitaloon te bañ paree ci laabit andi nañ ay atte yoo xam ne ci waxtu la aju kon tey dañuy continuer ci julli li des ci téere bi yëpp nag ci julli lay wax mu ne faslun buntu fi shuruti salaati charte julli yi buntu bi tey mu ngi wax ci charte julli yi julli dafa am ay charte mu ne wa shurutu salaati charte julli yi tahaaratul xadasi mooy laab ci tojle wa tahaaratul xabasi ak laab ci sobe da ngay laab ci tojle laab ci sobe kooku ci chartam yi la bokk minal badani ci yaram waaw sa yaram du am benn sobe wa saw bi ak malaan wi itam na nga fexe ba bu amee sobe itam nga fóot ko ba nga xam ne du ànd ak benn sobe wal makaani ak barab bi ngay jubee itam dafa war a am laab kon loolu mu ne charte julli bokk na ci laab ak tojle laab ci sobe itam ci sa yaram ci sa malaan bi ngay jullee ak ci barab bi ngay jullee wa satrul awrati ak suturaal sa awra booy julli da ngay suturaal sa awra dina ñëw ci lan mooy awra wa istiqbaalul qiblati da ngay jublu qibla mooy fi ngay jubli di jublu léeg-léeg ñun dañuy wax penku li ko waral nag mooy ñun fii ci Sénégal suñ qibla dafa tombeek penku qibla nag mooy dañuy nattale rek jublu kaaba ga daal ca Makka fam ne am na ñoo xam ne tey bu ñuy julli sax ñoom ak seen position géographique ñu ngi jublu saw fi jant bi sowee waaye ñoom liñ ci jublu rek mooy jublu qibla mooy jubloo kaaba ga su ko defee loolu itam ci charte yi la bokk booy julli da ngay jublu qibla nag ñett la qibla gi wër mooy ki nga xam ne mu ngi jàkkaarloo kaaba gi di ko gis nii kooku moom mooy qibla bi gën a wër ku nekkoon sax ba ci biir kaaba gi kooku moom yow ci sa bopp yaa qibla bu boobaa fu la neex nga julli jublu ku jàkkaarloo kaaba gi yaa ngi koy gis nii kooku mooy qibla dëgg-dëggal leneen mun na dox nag sa diggante kaaba gi ay tabax waaye yaa ngi ci màkk ba léegi wala nga nekk ay Medina loolu itam sa qibla mun nga janoog kaaba gi waaye nag yeneen yi dëkk yëpp comme ñun dañuy nattale rek fi nga xam ne foofu la ñu kaaba gi féetalee waaye jublu qibla daal ci charte julli yi la bokk wa tarkul kalaami ak bàyyi wax ku nekk ci julli du wax yonent bi julli doog a wàcc ca njëlbeen ba daan ne julli ànd ak wax waaye mu jugi la yonent ne yellut yàlla xamal na ko julli waru leen ci wax mu xamal saxaaba yi ndax saxaaba yi gàddaayoon sax dem Éthiopie biñ ci Najaasi yi ñoom biñ delsee xamaguñ àtte boobu waaw biñ ñëwee nag la leen yonent wax ne yellut ci julli gi mu ci am waxu doomu aadama wa tarkul kalaami kon da ngay bàyyi wax kuy julli du wax wa tarkul du wax lu bokkut ak li muy tari li muy jàng ca julli gi moo ko waralal wa tarkul afaali da ngay bàyyi ay jëf alkathirati ba di aji bëri mënoo di julli ba pare di jëf yeneen jëf lu ne nga dugg ca di ranger ay bagage loolu moom munta nekk da ngay bàyyi ay jëf concentré wu ci julli gi wa awratu rajuli mu ne awray góor nag comme waxoon na leen da ngay suturaal sa awra mu ne maa bayna surati mooy la ca diggante jumbax bi warug bati ak oom yi li dalee ci jumbax bi ba oom yi ci góor loolu mooy awraam loolu na fexe ba suturaal ko waaye ci julli sax dina yokk na fexe ba suturaal yaramam yëpp ba ci lu nga xamee ne ay sous-vêtements yooyu yëpp mën na ko wattandiku waaye itam taxut mu xaraam ku julli woon sous-vêtements bu fekkee sàng na li ci diggante jumbaxam ba ci oomam rek nga déggee si ne boo oddoo woon sër sax mu sàng loolu ba tey julli gi dina wër waaye daal ngëneel li moom mooy nga muur sa cër yëpp ba yelloo taxaw ci kanamu yàlla wal mar'atu jigéen nag kulluha léppam awratun awra jigéen léppam awra la maa aadal wajha lu dut xar kanamam wal kaffayni ak ñaari tenq yi
jigéen nag léppam awra la léppam la war a muur ba mu des xar kanamam ak ñaari tenq yi. wa tukrahu sib nañ asalaatu julli fi sarawili ci pantalon sib nañ julli ci pantalon illa iza kaana ludu dafa nekk fawqaha ca kawam shay'un dara jullee nii rek pantalon boo xam ne tegoo ci benn abaya boo xam ne day wàcc ba rombaat oom yi loolu luñ sib la sib nag ci dafay xëcc jëm ci xaraam waaye xaraamul ni nga xamee ne ngëneel dafay xëcc jëm ci farata waaye du farata ni ma ko mun a misaalee mooy ngëneel mooy loo xam ne boo ko defee am yool waaye boo ko bàyyee dara waru la ci luñ sib nag mooy li nga xam ne boo ko bàyyee am yool waaye itam boo ko defee itam dara waru la ci loolu mooy luñ sib kon jullee ci pantalon rek te tegoo ci beneen yére boo xam ne day ñëw ba dépassé omi loolu moom luñ sib la waaye xaraamut te itam yàqut julli. waman tanajjasa koo xam ne sobewu na sawbuhu malaanam koo xam ne yéreem dafa am sobe walam yejitta amut sawban yére xayrahu budut moom naa loolu jëfe na ci jamono ji walam yejitta amut maa an ndox yaxsiluhu bum ko raxasee benn yére boobu rek la am na sobe te amul ndox bum ko raxasee maa an ndox yaxsiluhu boo xam ne def na ko raxas bi ci moom walam yakun te nekkut indahu fa moom maa yalbasu loo xam ne dana ko sol xataa yaxsilahu ba raxas malaan ba li nga xam ne moom la am sobe bi mu ne waxaafa tam ragal xurujal waxtu génn waxtu salla na julli bi najaasati yi ci sobe boobu loolu rek mu lay won sàggane julli ba génn waxtu ba naka la màggee lu jara moytu la ndax koo xam ne sax sa malaan dafa amoon sobe te gis nga atte yim la wax te amoo beneen malaan amoo itam ndax moo ko raxasee wala itam amoo sax beneen malaan moo xam ne da nga ko sol ba raxas ba fóot boobu mu ne waaye yaa ngi ragal génnu waxtu mu ne na nga jull ànd ak sobe boobu wala yajuuzu daganut taxiru salaati yéexee julli li adami taharati ngir ñàkk laab rek mu ne ñàkk laab rek daganut nga ci yéexee julli wa man faala ku def zalika loolu asa mooy na rabbahu boromam koo xam ne da nga amut laab tax nga yéexee julli ba génn waxtoom ba waxoon na la ci waxtu julli yi ku ko fàtte rek nga dellu ci dars yi mujjën mu ne kooku faqat asa mu ne wa man faala ku def loolu mooy laab ñàkk laab rek tax nga bañ a julli ba génn waxtu ba mu ne ku def loolu daal asa mooy na rabbahu boromam wa man lam yajid ku amut maa yasturu loo xam ne dana suturaal bihi ci moom awratahu awraam koo xam ne nag dem na sax ba amul lum sol julli loolu itam xam naa dina jafe ci jamono ji sallaa na julli uryaanan ci rafle mun na julli te du sol dara wa man axtaa ku mooy al qiblata qibla aada day baamu fil waxtu ci waxtu ba waaw ku doon julli nag mooy qibla ba day baamu ci waxtu ba yow boo gisee kuy julli waaye mooy na qibla bi kooku da ngay ñëw rek orienté ko waaw mu continuer julli waaye bu fekkee dafa julli ba pare ñu doog ko wax qibla bi kooku itam day baamu bu fekkee ne waxtu ba passé wul waxtu yi nga delluwaat si rek waxoon na la waxtu julli yi mu ne bokk nag ki nga xam ne nag dafa dëddu penku koo xam ne nag penku bi nii la mu wan ko gannaaw carrément kooku moom foog day baamu day fay julli googu day julliwaat waaye nag koo xam ne dafa mooy penku bi rek kooku moom boo ko gisee mu koy def orienté ko rek wan ko ne penku bi nii la wala su fekkee sax dafa julli ba pare ñu xamal ko mu baamu bu fekkee ne waxtu ba jeexul wa kullu iyaadatin bépp baamu julli nag fil waxti ci waxtu fa hiya moom fadilatun ngëneel la loolu nag ngëneel la moom itam bu julli woon ba pare itam bu ko neexee itam mu bañ a baamu te dara du ko ci fekk waaye nag li gën mooy mu baamu wa kullu ma tuaadu lépp loo xam ne danañ ko baamu minhu ci moom asalaatu julli fil waxti ci waxtu lépp loo xam ne ñu ngi koy baamu ci julli ci waxtu fala tuaadu den ko baamu minhu ci moom alfaitatu lu la faat julli koo xam ne dala faatoon yooyu noonu taxoon nga koy baamu mu ne doo ko baamu wa naafilatu ak naafila li taxoon nga war a baamu julli fekk waxtu ba génn bu dee ci naafila itam doo ko baamu faslun bunt faraidu salaati faratay julli niyatu salaati al muayyanati mooy yéene julli ba di buñ ràññee waaw julli da nga koy yéene waaw muy jaamu yàlla yëpp wax na la ci ne farata ba jiitu moo yéene ndax yàlla du nangu jëf lu mooy mu dëppoog sunna yonent bi te itam yéene ga sell yéene julli buñ ràññee ca njëlbeen ga wa takbiratul ihrami kabbaru armal mooy kabbar googu di la dugal ci julli gi kooku moom farata la wal qiyaamu laha taxaw bi ngay taxaw di def kabbar boobu farata la
wal fatihatu jàng bi ngay jàng fatiha wal qiyaamu laha ak taxaw bi ngay taxaw ñeel fatiha loolu itam farata la wa rukoo farata la wa rafu yëkkatiku minhu tukkee ci rukoo jóg boobu ngay jógaat ci rukoo farata la wa sujudu sujud alal jibhati ci jë wa rafu ak yëkkatiku minhu ci moom sujud boobu ngay sujud sëpp sa jë ci suuf ak jóg bi ngay jógaat ci moom loolu farata la wal i'tidaalu ak yemoo jëf jooy jëf ci julli rek nga fexe ba sa cër yëpp yemoo loolu farata la wa tumaninatu ak dal doo profité li ngay julli da nga koy def ku la gis na xam ne kii dafa taxaw ku la gis na xam ne kii dafa rukkoo kii mu ngi sujoot kii mu ngi toog loolu daal na leer mooy wa tumaninatu ak dal wa tartibu ak toftale bayna faraidiha diggante farata yi noonu ngay toppalante farata yi itam ci faratay julli la bokk wa salaamu ak sëlmal wa julusuhu ak toogaayam allazi bi nga xam ne yu qaarinuhu def na lëkkaleegu moom gis nga booy julli di taaya sunna la toog bi ngay toog di taaya sunna la waaye boo demee ba diir bi ngay sëlmal noonu sëlmal googu sunna la ak diir boobu nga toog pour sëlmal loolu it farata la sëlmal googu ma ne farata la ak diir boobu rek ngay toog pour sëlmal loolu itam ci farata yi la bokkut ak taaya gi nga xam ne sunna la ak itam toogaayu taaya bi itam nga xam ne sunna la wa shurutu niyati chartu yéene muqaaranatuha mooy nga lënkale ko li takbiratil ihrami fa kabbaru armal boo demee bay war a def kabbaru armal foofu nga yéene nag ne yow yaa ngi julli waxtu sàngam du nag lu ñuy wax yéene gi rek mooy jublu gi wa sunnanuha ay sunnaam al iqamatu mooy liqaam ci sunna yi la bokk wa suuratu ak jàng saar leti ba nga xam ne baadal fatihati nekk na ca gannaaw fatiha boo jàngee fatiha ba pare saar boobu ngay jàng kooku sunna la wal qiyaamu laha ak taxaw bi ngay taxaw ñeel saar boobu wa sirru ak yellu fii ma yusarru bihi fiihi foo xam ne dañ fa war a yellu fu ñu war a jàng ci suuf nga jàng suuf loolu sunna la wal jahru ak béral fii ma yujharu fiihi ci foo xam ne dañ faa war a béral foo xam ne dañ faa war a jàng ci kaw nga jàng ci kaw loolu itam sunna la wa sami allahu liman hamidahu ak wax samia allahu liman hamidahu loolu itam sunna la mooy li muy firi mooy samia dégg na allahu yàlla liman hamidahu ci ku ko sant kooku wax gi nga koy wax itam sunna la wa kullu takbiratin kabar gu ne ci julli sunnatun sunna la ilal ula lu mooy bu njëkk la mooy takabbaru armal ba mu la waxoon ne farata la wa tashahudaani ak ñaari taaya yi sunna la wal julusu lahuma ak seen toogaay bi ngay toog ñeel leen ñoom ñaar diggante bi ngay taaya fi ngay toogee noonu yooyu itam sunna la wa taqdimul fatihati ak jiital fatiha ala suurati ci saar ni nga waree jiital fatiha bi doog a jàng saar loolu itam sunna la wa taslimatu saniyatu ak sëlmal ak ñaareel wa salisatu ak ñetteel lil ma'mumi ñeel ma'mum waaw mu ne sëlmal gi ngay sëlmal ñaareel ak bu ñetteel ñeel maamun bi foofu nag wax na ci sëlmal waaye sëlmal moom li ciy sunna Baay ñëwaat na ci raful malaam da ngay gis ne Baay ci ngir Maalik la tënku waaye léeg-léeg bu gisee loo xam ne daal xaw na lent ci diggante moom day jàpp rek la sunna wax sëlmal moom muy maamum muy imam muy ku julli yow ko sëlmal moom ñaar rek la sëlmal lu wër ci sunna mooy ñaar la Baay daf ci andi buntu ci raful malaam fi taslimatayni te mooy da ngay wax assalaamu aleykum wa rahmatullah sa droite assalaamu aleykum wa rahmatullah sa gauche imam loolu lay def kudut maamum loolu lay def mooy kiñ jiite kuy julli yow kese itam noonu ngay def sëlmal moom loolu mooy sunna bi da ngay wax assalaamu aleykum wa rahmatullah droite assalaamu aleykum wa rahmatullah gauche loolu mooy sunna ci sëlmal Baay dem na sax ba ne bu la imam jiite te deful ñaari sëlmal yow sax yow na nga ko def yow ngir topp sunna te itam Baay wax na ci sax bay dugg ci détail nee na ñaari ton yi moom warut comme nga ne da am na ñoo xam ne dañuy wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wàccee seen baat assalaamu aleykum wa rahmatullah déedéet Baay mu ne ñaar yëpp a am yëpp ci kaw lañ koy wax assalaamu aleykum wa rahmatullah ni nga ko waxee ci droite waxee ko noonu ci gauche kon sëlmal gi moom ñaar yooyu moo ciy sunna waaw ku def ñetti yi itam comme borom xam-xam moo ko wax man qallada aliman laqiya allaha saliman waaye luy sunna daal mooy ñaari sëlmal yooyu wal jahru ak béral bi taslimatil waajibati ak béral ci sëlmal gi nga xam ne moo war kon moom mu gis ne daal ci ngir Maalik sëlmal gi njëkkoon rek mooy bi war waaw moom la wax ne
béral googu nga koy béral def ko ci kaw, yeneen yi mun nga ko def ci suuf, moom loolu la wax. waaye bàyyi andi na xadis yu wóor ne ñaari sëlmal yi moom mooy sunna. mu ne wa salaatu ak julli gi ngay julli ala rasulillahi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ba taaya itam julli googu ngay julli ci yonent bi sunna la. wa sujuudu ak sujood alal an fi ci bakkan, boo sujoodee ba sa jëbi laal suuf nga fexe ba bakkan bi laal suuf, ndax loolu lépp ci toroxlu la bokk. ndax toroxlu googu mooy toroxlu, moo tax yàlla ne wasjud waqtari bi, sujootal ngir nga jege ma. tegtiwul ne yàlla ci suuf la ne, li muy tegtale rek mooy foofu yaa ngi ci xaala toroxlu, te booy toroxlu ci nga gën a jege yàlla. mu ne wal kaffayni ak sa ñaari tenq yi da nga koy lal ci suuf. wa rukbatayhi ñaari oom yi day laal suuf. wa atrafil qadamayni ak ñaari catu tànk yi noonu la ñuy sujoote. wa suturatu ak saatir li gayril ma'mumi ñeel ko dut maamum. saatir mooy booy julli ragal ku jaar sa kanam, ndax yonent daf ne bu ngeen xamoon li ci jaar ci kanamu ci julli ci gravité da ngeen fa taxaw ñeen fukk ñi ne ñeen fukki fan, ñeen fukki waxtu, ñi ne ñeen fukki at, waaye daal ñeen fukk la wax. kon daal wane ne loolu lu garaaw la. kon saatir loolu mooy saatir. wa suturatu ak saatir li gayril ma'mum ci ko dul maamum nag ki njiite nag moom doo ko def. yow bu doon dañ la jiite imam bi moo war a teg saatir boobu, bu dee fi ngeen di jullee nit mun na jaar seen kanam, wala itam kuy julli yow kese itam bu boobaa mun na ko teg. waaye maamun moom duut imam bi day teg saatiram nga teg sa saatir. imam bu tegee saatir loolu doy na la. saatir mooy loolu nga teg sa kanam pour mu bañ a jaar sa kanam, ku mun a jaar bugg a jaar sa kanam te dara du ko ci koor. wa aqaluha la ca gën a néew nag xilaasu ramxin mooy talaayu xeej. lum tuuti na rëy ba mel ni xeej, talaayu xeej. wa tuulu ziraain ak guddaayu xasab mooy li ko dalee ci catu loxo yi ba ci conc li ko dalee ci catu loxo yi ba ci conc yi, loolu mooy xasab. ci guddaay daal na toll noonu. waaw kon daal man dinaay gis ñuy teg ay chaise ak ay yooyu, man daal loolu xamu fuñ ko teg. waaye lii boo gisee ni mu ko définiré di nga war a xam ne luy tëdd lay doon. lu ko demee ni ay bant ak yooyu moo gën. day toll ni talaayu xeej lum tuuti ndax nit mën koo gis. wa tuulu ziraain ak guddaayi xasab. taahirin lu laab lay doon. xaabitin day doon lu sax, doo tax teg loo xam ne ca kanam mun naa bouger. waaw xayru mushawwashin lu dul loo xam ne itam day jax-jaxal. bu fa teg loo xam ne dafa rafet lool ba nga xam ne yow boo julli sax da nga ciy concentré wu ba fàtte julli gi. teg fa daal loo xam ne daal du la jax-jaxal. wa fadailuha ay ngëneeli julli nag raf'ul yadayni moo yëkkati ñaari loxo indal ihraami fa kabbaru armal. waaw booy kabbaru armal nga yëkkati sa ñaari loxo yi boo foofa xatta tuqaabila bañ tolloog al uznayni ñaari nopp yëkkati yooyu ngay yëkkati sa ñaari loxo yi. loolu itam bokk na sunna yonent ba tey. yëkkati ñaari loxo yi ñaari barab la yoo xam ne day ñëw ci julli gi benn yoon, ak ñaar yoo xam ne day répété wu ci ràkka bu ne. ñaar yi ñëw ci julli gi benn yoon mooy booy def kabaru armal, booy commencé julli foofu da ngay yëkkati say loxo. waaye ci julli ñett wala ci julli ñeent itam boo demee ba taaya bu njëkk boo jógee ba taxawaat foofu itam da ngay yëkkatiwaat say loxo. yooyu mooy yi nga xam ne benn yoon lay ñëw ci julli gi mooy kabaru armal bi. ak itam boo julli ñetti ràkka wala ñeent nga xam ne ci julli ñaar doo ko mën a def, boo taaya ba pare nga jógaat, boo jógaatee ba taxaw foofu booy waxaat allahu akbar da ngay jóg ba taxaw doog a wax allahu akbar, foofu da ngay yëkkatiwaat say loxo. ñaar yi nga xam ne nag day répété wu ci ràkka bu ne mooy boo jàngee ba pare li ngay tari booy rukkoo foofu da ngay yëkkati sa loxo, da ngay wax allahu akbar yëkkati sa loxo comme ni ngay def ci kabaru armal ba pare rukkoo. boo jógaatee ci rukkoo bi foofu itam da ngay yëkkatiwaat say loxo. ñaari barab yooyu mooy yi nga xam ne day baamu, muy ñeent. ñaar yi nga xam ne benn yoon lay ñëw ci julli gi ak ñaar yi nga xam ne day baamu. booy dem nag di sujooti foofu kenn du fa yëkkati sa loxo, foofu kenn du fa di sa loxo. boo jógee itam ci première rakka di ñëw ci deuxième rakka foofu kenn du fa yëkkati sa loxo. kon ñeenti barab yooyu la ba tey bàyyi andi na ko mu leer nañ ci raful malaam nga xam ne day leeral rek sunnay julli. kon yooyu itam andi na ko barab yi nga xam ne ndax téere ba nu mu ko tuddee moo tax ñu foog ne xabdul ak la, waaye rafu boobu leeral na ko ci téere bi mu ngi ko tuddee raful malaam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anam. téere boobu mu ne mu ngi ko tuddee yëkkati yeddaange ci koo xam ne day rafu, maanaam rafu ci ñeenti barab yooyu ma la wax. ak itam day xabdu mooy jël say loxo teg ko ci
sa loxo càmmoñ teg ko ci sa dënn bi loolu itam mu ne ku koy def kenn waru laa yedd def ko rek ngir roy yónnent bi ndax yónnent mosta julli yori loxo yónnent buy julli da daan jël loxo ndeyjooram teg ko ci loxo càmmooyam teg ko ci dënnam emu ci sax benn waay mu ngi julli yor loxoom yónnent ñëw jël loxo ndeyjoor bi teg ko ci càmmooñ boole ñaari teg ci dënn bi kon nga xam ne loolu ci sunna yónnent bi la bokk wa qawlul ma mu ne da ngay yëkkati sa ñaari loxo ci kabaru armal wax naa la ci ñeenti barab yi wa qawlul ma'mumi ak itam waxuk maamum wal fazzi ak kenn rabbana walakal hamdu maamun bu imaam ne sami allahu liman hamida nga wax rabbana walakal hamdu wala yow booy julli boo wax sami allahu liman hamida nga wax itam rabbana walakal hamdu kooku itam ci ngëneel yi la bokk wa ta'minu ak wax amin ba'da al fatihati gannaaw fatiha lil faddi ñeel kenn wal ma'mumi ak ñeel ma'mum gis nga fi itam bàyyi dina fi andiwaat ay leeral mu ne wax amin itam gannaaw fatiha ci kenn kuy julli moom kese ak ci ma'mum mu ne ngir Malik ne wala yaquluha du ko wax al imaamu imam illa fi qiraati sirri lu mooy ci njàng sirr loolu itam ba tey baay ci ngir Malik la tënku waaye da ngay gis ne rek fu mu gisee ne lii lënt na ci digganteem ak sunna day topp rek li yónnent bi wax yónnent bu daan julli bu ne bu daanelee wala daalin moom ci boppam day wax amin ca kaw te saxaaba yi itam dañu ànd ak moom foofu rek sax lañ wax ne maamum ak ki koy jiite ak imam mun nañ ànd foofu ci wax bu waxee wala daalin ñoom ñëw dañu ànd wax amin ndax yónnent nee na na ngeen bu imam jàngee ba ne amin na ngeen wax wala daalin na ngeen wax amin waaw yónnent mu ne bu jàngee Faatiha ba na ngeen wax amin ndax ku ci sa amin daje amin malaaka yi yàlla jéggal la kon amin boobu dañ koy wax ci kaw maamun da koy wax ku julli yow kese da koy wax imaam itam da koy wax waaw imaam itam da koy wax loolu la bàyyi leeral ci la fol malaam ne mooy sunna waaw loolu mooy sunna wa tasbiixu ak sabbal fi ruko ci ruko waaw sabbal gi ngay sabbal ci ruko boo jàppee say om subhaan rabbil azim wa bihamdihi yooyu ngay wax kooku ci ngëneel la bokk boo ruko boo sujoodee wax subhaan rabbil ala wa bihamdihi yooyu itam ci ngëneel la bokk wa du'a ak ñaan fi sujudi sujud boo sujoodee itam nga ñaan loolu ci ngëneel yi waaw mun nga ñaan ci arab mun nga ñaan sax ci olof waaw kooku itam ci sujoodi la bokk wa tatwilul qiraati ak guddal njàng fi subhi ci suba nga jàng yu gudd kooku dañ ka sopp waaw wa zuhru ak itam tisbaar taliha topp ca tisbaar it mun nga jàng saar yu gudd yu imam baay yonent nag waxoon na ne kuy jiite mbooloo na nga oyofal ndax aji màggetang ci ñoom aji feebar wala aji borom soxla yonent nekk na ci julli sax dégg xale buy jooy rek mu njort ne yaayam a ngi ci biir mbooloo mi mu gaawal julli gi kon noonu la bëree woon yërmande kon daal buñ ne saar yu gudd newut da nga fay téye nit ña jàng bañ toqi déedéet wa tatwilul qiraati ak guddal jàng fi subhi ci suba waaw nga jàng daal lu yema mbaay wa zuhr ak tisbaar taliha dana ca topp wa taqsiruha nga gàttal itam njàng ma fil asri ci tàkkusaan wal maghribi ak timis ak tàkkusaan nag booy jàng na nga jàng saar yu gàtt wa tawasutuha nga digg doomal njàng ma fil isha ci gee booy jàng nag ci gee na doon yu digg doomu kon loolu mooy darsu tey bi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin